gannaaw bi ñu sante yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant sëriñu sunu sëriñ Seydi Aboubacar Sy di ñaan yàlla na yàlla yokk leeram te taaf ñu ci barkeem. waaw loolu borom ndombu tànk dañu jàpp ne dafa war a servir population loo gis nag dina am ko tàmbali xëy na tey dafa jëkke rek waaye ñu ngi ciy xaar ñëpp borom ndombu tànk yëpp ñu ngi waxtaan ci suñ biir ñu gis ngeen ni nga gisee ñu àndandoog man tey ñoom ñëpp ñëw di ñu jàppale parce que dañu jàpp ne léegi maintenant ñun suñu apport dafa war a nekk ci jàppale population yi ñu gis ne nit ñi pour ñu am accès si faju lu jafe la des fois nga dem hôpital 2000 francs bi ngay fay pour ñu mën laa jël sax mu jafe ñu ne kon nag nit ñi ñun bu ñu amee apport bu ñu bëgg a jàppale fokk ñu dem koy def jàppale ko nit ñi ci faju ñu ànd ci nag ak suñu ay xarit ay chef d'entreprise ñu gërëm bu baax Mar Thiam bu Jetran qui nous a beaucoup appuyé mais ñu gërëm aussi Sococim Industrie parce que tey Pala Mbengue bu mënee dara Sococim a ko jàppale parce que samay entreprise yi may liggéey la ma cay for ci laa man di dimbale kon Sococim indirectement nous a accompagnés et ñu entré en contact ak groupe Fawzi Layus Lat Fala qui est lébu comme nous et il va nous accompagner et d'autres personnes suñu yeneen xarit Ablaye Dia Sénico Ndiankou Mbeng MLT Moustapha Ndiaye bi nga xam ne ay angaram ñu ngi fii ci Rufisque Est bi Ablaye Dia bu Sénico ñoom ñoo ñëpp ay Babacar Ngom de Sédima Koulim Dioum Youssou Ndour Père Goudiaby Atepa donc ñooñu ñëpp ñu nekk ci patronat bi béy di añ ñoom ñëpp ñu fas yéene ñoo accompagner kon lu ñu mën rek suñu xarit yooyu ñoo ñu accompagner ba tey ñu fas yéene enrôler 1 million de personnes di ko def par lot de 10 000 donc 10 000 personnes donc tey si ngoon ku dem faju boo waree fay 10 000 ñeenti téeméer ngay fay boo waree fay ñaari junni ci ordonnance junni ngay joxe et boo demee ci analyse yi noonu la donc kon nag tey jii dañuy lancer ne na ku nekk xalaat couverture maladie universelle waaye loolu buñ ko mënee aussi c'est parce que njiitu réew mi ak son gouvernement dañu jël 50% kon ñun biñ ñëwee 50% la ñu mottali kon loolu it ñu gërëm si bu baax le président de la République ak gouvernement nga xam ne ñoom it jàpp nañ bu baax ci wàllu faju tey ñu porté nag communication bi amaana xëy na ni mu siwee tey siweewu ni woon nit ñi comprendre ñu ko woon moo tax ñu wàcc si bàjjanu gox yi wàcc si délégué de quartier yi wàcc wax ak président de conseil des quartiers wax ak imam yi wax ak daara yi sëriñ daara yi ba tey ñu mën a enrôler li ñu enrôler mais bu ñu paree am nañ yeneen objectif mooy tey bu école ubbee ni ñu def si daara yi noonu la ñuy dem ci école yi ba enrôler leen bu ñu jógee foofu bëgg nañ jàpp aussi si wàllu lekk parce que xale bii xëy di dem di jàngi te amul lu mu ndëkkee wala bu añ jotee du am lu mu añee ci école publique yi loolu it war nañ ci bàyyi xel parce que nit bu lekkee ba suur feebar faju defe naa la ca des moom dina neex a muñ kon ñun loolu te fi ñu koy jële mooy jël ko ci entreprise yi nga xam ne ñu ngi nekk ci biir dëkk bi di def lu bari mais fesul parce que da doon dem ci poche yi nit ñi léegi nag dafa war a dem ci askan bi nous sommes les relais et ñu gërëm le maire de la ville bi nga xam ne il a bien compris notre projet et donc mu accompagner projet bi moom it waaye fi mu ne du ñu bàyyi kenn danañu wax ak ñëpp ba ñëpp ñëw accompagner projet bi parce que y a beaucoup à faire kon nag borom ndombi tànk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak man borom ndombi tànk yi nga xam ne ñu ngi yor ndombi tànk woo nañ leen ci loolu ñu ngi def ay séminaire ci borom ndombu tànk yi pour que ñu xam suñu rôle parce que tamit nag sol ndomb rek dem doon décoru xew buñ la invité nga doon décor ëpp nañu loolu beneen biit mooy suñu dignité danañ ko conserver nekkuñu fi aussi di organiser ay xew pour dund sa xam-xam moo la koy may da ngay dem nga jàng métier da ngay démerder pour nga dund mais nit warul dund ci ay xew donc loolu it wax nañ ko ak maire mu xam ni folklore bi bari na te boo jógee ci folklore bi du jur dara kon donc tey moo tax ñu ne ñun duñ fi nekk di théorie parce que ñaar moo am nga wax def ko wala nga def ñu gis ko ñun dañ privilégié def ñu gis wolof day wax ne weddi gis bokku ci tey jii si ngoon ñi nga xam ne ñoom lañ jox seen carnet bu ñu génnee fii mën nañoo dem faju ji donc loolu defe naa lu leer la kon ñu gërëm le préfet du département Serigne Babacar Kane gërëm imam Bamar Ndiaye bi nekk nii si sama wet di ma accompagner fu mu toll nag bokk ci biir pencum Lebu gi ñu gërëm bu baax la général Samba bi nga xam ne mooy piloter le comité scientifique mais ñu gërëm aussi direction yi nga xam ne ñoo ànd ak CMI yëpp ñu sant leen gërëm leen
sànq bi nga xamante ne docteur Madior Fall mu ngi wax sama yaram mu ngi daw parce que jàpp naa ne ñoom tey gis nañu ku leen mën a accompagner gis nañu action citoyenneté et je crois que fii balaa ngay wax yow lan la sa réew jariñ mais yow lan nga jariñ ci xalaat njariñ mën na bañ nekk xaalis booy joxe mais mu nekk sa xalaat ñun loolu lañ nekkee ak maire loolu lañ nekkee président conseil départemental loolu la ñu nekkee ak le préfet lu xew ci dëkk bi ñu dem taxaw lu xew ci dëkk bi ñu xool lan la parce que stabilité sociale bi nous intéresse quand même donc jàpp naa ne daal lii dañ njëkk la tey dañuy gis Palla ci kanam waaye nag li nekk ci gannaaw Palla Mbengue nag le grand day ji réew boo gëstoo gis imam gëstu gis général gëstu gis colonel gis professeur gis docteur donc jàpp naa ne loolu préfet est très conscient te le préfet ñu ngi koy gërëm parce que mu ngi ñuy accompagner mu ngi ñuy jàppale ñu gërëm bu baax abbé bi parce que lii dafay dellu si dialogue islamo-chrétien ndax tey jii boo gisee abbé mu jóg taxaw wax teewal fi église bi te ñun ñëpp ñu nekk en collaboration man bi ma faloon ndey ji réew premier tabaski bi ma jëkk tabaski dama jël tànku xar jox ko abbé bi yónnee ma nga la boobaax léegi lu ñu xew la ñu taxaw defe naa ne loolu mooy dialogue social bi mooy dialogue islamo-chrétien mais ay dëkk ña ko bokk dañuy yëgoo mais daal wax dëgg yàlla folklore bi nag doy na nag ci borom ndombu tànk yi folklore bi doy na nit la muy dunde da koy liggéey mais tey jii mënuñu fu ñu toll di ñaan ay intervention chez le procureur parce que borom ndombu tànk moo jaay suuf mënuñu fu ñu toll di def ay intervention parce que borom ndombu tànk moo dugg ci ay njombe loolu dafay arrêter il faut que ça soit très clair loolu dafay arrêter te ànd nañ ci ak autorités yi pour que loolu mu taxaw loolu dafa war a taxaw ça ne nous honore pas daf ñuy déshonorer et donc ñun ndomb gi daal bi mu duggee ci man ak léegi incha allah danañu ko sàmm danañu ko yëkki danañu ko fexe ba mu am njariñ waaye danañ fexe nag ba mu honorable nag kon nag ñu gërëm ñëpp sant ñëpp gërëm la presse surtout la presse locale qui sont mes partenaires et ma wax leen ni nag Lebougui TV juddu na nag kon ñëw nañ ci biir géew yi te incha allah danañ leen accompagner danañ leen jàppale dañu mettre en parce que demu leen des tey CMU la mais war nañ ko xoolaat seen cadre yéen parce que yéen a ngi jottali xibaar yi xew ci Tëngéej ba tax doomu Tëngéej yi xam li xew Tëngéej kon yéen a ngi joué rôle bu am solo te incha allah on prend l'engagement que danañ leen accompagner danañ accompagner jigéen ñi danañ accompagner xale yi li fi xew ci mbëkk mi ñu jaal suñu mbokk yi ci génn àdduna te xam ni wax naa ko le ministre Pape Sagna Mbaye barki démb nee naa ko ñëw leen ñu waxtaan jàpp ki yóbbu gaal gi ak jàpp ñëwoon ci gaal gi du solution bi mooy ñu fexe ba ñiy dem duñu dem te yaakaar dafa am solo nit dafa war a am yaakaar mais nit bu yaakaaratul daanaka dundatul kon loolu it ñu ngi ciy woo le gouvernement pour que ñu ñëw approché ñu waxtaan ak ñoom am nañ ci ay solution parce que du dara lu communication et de les rassurer et jàppale leen man defe naa daal loolu incha allah danañ def suñu kéemtalaay kattan bi ñu demee jaale ji dëj yi bi ñu demee xooli mbokk yi loolu it ñu ngi wax ak jeunes yi ñu ngi tefes yi di waxtaan ak ñoom parce que suñu responsabilité dafa engagé parce que boo yoree ndombu tànk nag ñett ko tax a jóg da ngay dox mbaa nga wax mbaa nga jëf ndombu tànk bu jëful waxul doxul boobu ndombu tànk xam nga nan lay tudd waaye neneen lañ koy tudd waaye doon ndombu tànk kon ñu gërëm ñëpp sant ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah. Rufisque vient d'abriter aujourd'hui une grande cérémonie. Une cérémonie d'ancrage, une cérémonie d'accompagnement de politique publique, une cérémonie de mobilisation du citoyen autour de la participation, une cérémonie d'exemple initiée par le grand Djireu Palla Mbengue de satisfaire la communauté lébou par un accès facile aux soins de santé et aux médicaments dans le cadre de la couverture maladie universelle. C'est une des activités phares que doivent porter l'ensemble des porteurs de voix, l'ensemble des porteurs d'enjeux, pour non seulement aider les populations à accéder à ces politiques, à profiter de ces politiques publiques, mais surtout les sensibiliser sur comment prendre les politiques publiques et en profiter. Donc ce que vient de faire le grand Djireu est en droite ligne avec ce que demande l'État pour ceux qui sont dans la communauté.
c'est ce qui dispose, c'est ce qui sont dépositaires du communautaire, puissent organiser les populations, les aider à profiter de ces politiques-là. Et vous savez que la santé au Sénégal reste le secteur où l'accès est plus difficile à cause de sa cherté, mais surtout à cause de ces conditions difficiles d'accès. Donc si aujourd'hui on a senti qu'une grande autorité communautaire, coutumière, organise ces populations, autant de distribuer de l'argent, les aider à être dans un processus pour accéder à des soins de santé simples, faciles et moins coûteux, je crois que ce sont vraiment des choses à encourager. Et aujourd'hui, il vient de déclencher son processus d'enrôlement avec un plafond d'1 million d'adhérents. Et il va y aller par 10 000, des cohortes de 10 000. On a démarré aujourd'hui dans la ville de Rufisque, seulement dans l'arrondissement de Rufisque-Est, avec 1000 adhérents, 300 familles, 300 ménages et plus de 350 ndongo dara. Donc faciliter l'accès aux soins dans les ménages par les dara. Et dans 2 mois, on va déclencher l'enrôlement pour CMU élèves dans les écoles pour qu'au mois de janvier, les 10 000 bénéficiaires identifiés, ciblés par la communauté Lébou, soient effectivement enrôlés dans les mutuelles de santé pour bénéficier effectivement de cette politique. Donc c'est au nom du ministère du Développement communautaire, au nom du directeur général de la CMU, Bokar Mamadou Daf, au nom du docteur Bakama Dior Fall, chef de service régional de la CMU, que nous disons un grand merci au Grand Djireu. Et nous en appelons à tous les porteurs d'enjeux de faire comme lui et vraiment d'imiter son exemple. En tout cas, j'en discute beaucoup avec lui. Je lui dis que votre ancrage communautaire est une locomotive de développement. Donc ce qu'il fait aujourd'hui, il le fera, il va le dire. Dans d'autres secteurs, seul l'ancrage communautaire puisse donner vraiment un poids politique d'exécution de ces politiques-là. Parce que l'accès sera facile envers les populations. Encore nous disons merci. xam naa mënoon naa ci bañ a jël kàddu ndax ñi fi wax yëpp dañ ma yóbbaale dafa ne mënuma wax lu ëpp jërëjëf ndax jërëjëf maire bi bu ko waxee rek mooy dëkk bi moo wax jërëjëf su ma nee jërëjëf c'est la ville de Rufisque qui dit jërëjëf à Ndeye Djireu El Hadji Palame. C'est toute la ville de Rufisque qui dit jërëjëf. Di nuyu le préfet qui a envoyé donc son représentant qui est mon jeune frère di ko nuyu bu baax di nuyu Imam Bamar qui est vraiment un ami à moi qui me conseille dañuy waxtaan lu ci lu bare ci dëkk bi muy bu baax ku am xam-xam di nuyu bien sûr le Grand Djireu mënoon naa yónni ay wax sama adjoint yi ñëw taw ñoom ñëpp a ngi fi presque wante dafa am action yoo xam ni ëpp na maire bi yóbbante rek yem foofu loo invité maire baax na du may feeñ nag ci invitation festivité rek du caa gënu dama suufanteel festivité yi mais fi dëkk bi toll dëkk bu mel ni Tëngéej une grande ville jànkonteel ay défis yoo xam ni li ñuy xaar ci maire bi mooy bu doon daw 100 muy daw 2000 à l'heure moo tax lu xew sama collaborateurs yi c'est mes excellents adjoints là ñoo may représenté ci lu bare ndax dañ ma sant ma daw ndax dëkk bi moo ko laaj wante bii nag dafa bokk ci daw yi ndax le préfet bi muy tàmbali wax na ko imam Bamar bamtu na ko loo mën a lim ci dëkk mënoo ci li jiitu mënoo coo génnee wér-gu-yaram nag nañ def attention hôpitaux yi mën nañu am équipement
pharmacie yi fees te askan bi du ko jotee kon foofu laay xalaate CMU moo tax le docteur Fall bi nga wax sànq incha allah Sarak aussi Amadou Mangane jiitu na la woon waxoon na laajoon na ma loolu sama jeune frère Djibi Gueye kii nga xam ni c'est moom très di ñoo la ci lépp lu ñuy def ci Tëngéej laajoon nañ ma loolu à travers sama présence fii ak représentation adjoint yëpp ñooñu ak li El Hadji Pala def ñun dañuy ñëw ànd ak yéen gunge leen ci li ngeen di def dans la ville te su ma waxee ñun damay yóbbaale tous les autres 3 maires parce que maintenant ñun à Rufisque maire de la ville ak 3 maires yëpp ñu ngi nekk dans la même direction la ville mënul nangu ñuy xaajaloo di xiiroo suñu biir ñun kon ñun ñëpp ñu ngi ci même direction bi su ma fi teewee Elimane Sakho Sembène teew na fi su ma fi teewee Alioune Mar teew na fi su ma fi teewee Assane Kassé teew na fi ñun ñëpp incha allah dinañ sensibiliser suñu bopp sensibiliser leen ñu ñëw accompagner cette importante initiative ndax lan ndax suñu dëkk ànd ak wér ndax suñuy population ànd ak wér comme ni ko imam bi waxee képp ku def lu baax ci Tëngéej man nga ko defal man loolu laa jàpp kon képp ku def lu baax ci dëkk bi foo mënti nekk jarul nga may yëgal boo ma yëgalul sax ma ñëw teew ndax man nga koy defal xam naa ni lu ma bëgg dëkk bi man cundum defi yi bari na bari koo xam ne lu ma ci mënit bu ñëpp ñëwee ku nekk li nga am ba ndax koo gis ci àddina bi am na la ko yàlla may koo gis ki toog foog ni yàlla may ko dara sunu borom may na ku ne lu ne daf ko xamul rek ñun ñëpp bu ñu boolee li ñu am incha allah rabbi cette magnifique ville ki ñu wooyee Tëngéej dina nekk ci dëkk yi gën a am koom dina nekk ci dëkk yi gën a am paj dina nekk ci dëkk yi am njàng dina nekk ci dëkk yi gën a taaru ci Sénégal te loolu mooy suñu ambition kon li ma waroon def mooy jërëjëf ndey ji réew El Hadji Pala Mbengue yàlla na nga am moroom yu bare ku ne ñëw jàpp ci leen pour suñu dëkk jëm kanam bu ma la nuyoo nag nuyu naa ñi nga ànd ak yow ñëpp ndax ñii sa ginnaaw ñëpp samay kilifa lañ ku ci ne lu bari def naa kook yow nuyu naa ba nuyu ci cëppaandaw ga ñi nga xam ne aussi seen suñu kilifa lañ yore ndëpp li nuyu naa ba géwél dëkk bi nuyu naa tous les communicateurs traditionnels maa ngi nuyu assistance bi ma ne leen du ñu am kattan du ñu am alal rek la ñuy wax ñu jàpp ci dëkk bi même citoyens yi dañu war a jàpp ci dëkk bi nañ ñëpp a jàpp ci dëkk bi Tëngéej nekk dëkk boo xam ni buñ koy tuddati kenn du ko tudd ci féewaloo kenn du ko tudd ci histoire kenn du ko tudd ci toj wala ci yàq da nga koy tikki defar te yàlla mën na ko te yàlla na ko yàlla def kon grand day ji réew li nga def nii ñu ngi koy rafetlu ñu ngi la ciy gërëm au nom de la ville te nous sommes prêts aussi à t'accompagner dans ça yàlla nañu yàlla accompagner ñun ci lépp li ñu def yàlla na lépp lu taw feex jërë ngeen jëf maa ngi jéggalu ci wax ji di féliciter encore grand ji di féliciter toute la commune jërë ngeen jëf merci beaucoup